woo leen ko kii lim leen waxoon da cay jug ba léegi loi fan lañ koy yóbbu assemblée la fi nekkoon ndax dafay jóge non man naa fekk day daw sama yaram. ma ne ko mu sell mi ak a bëri doole sama waajee bëri doole de benn discours toj réew mi toj biir réew toj biti réew yi waaye yow yaa ponkal waaw man li ma jaaxal mooy keroog li Mélenchon ak Ousmane Sonko wax li ci baax li ci gën li ci war a kontaan ni mu bëree ñu ne ko fa wàcc di naan góor jigéen da ngay xool ba ci yàgg nga ne ñan ñooy dooleel góor jigéen ci biim réew ñi nga xamante ni ñoo ànd ak tubaab yi ak journalu tubaab yi ak loolu ña ngay yàq Sonko keteme ndax nee nañ Sonko buggul góor jigéen wante ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ne ñoom dañoo xeex pour góor jigéen bañ fee am ñoom tamit nee nañu ànduñoo ak Sonko waa léegi nan la benn discours bañ a arrangé ñaari parti yépp jullitu yàlla bu mel ni Ousmane Sonko nga xamante ni daa dem ba nekk mag mu jaral ko mu dem dugal boppam alxuraan di jàng pour xam diineem kooku def discours bi leer nañ man mi déggul français sax discours ba la mu wax dégg naa ko am ay naafeq yu tool naan daa waroon a leer lan ngeen bëggoon mu ne góor jigéen ñi nañ leen takk xoj leen kii yéen góor jigéen yi ci Sénégal ñun yàgg ñooy jànkonte góor jigéen Sénégal waa di wax nit réglé leen ngeen lijjanti seen mbir ni ngeen ko war a lijjantee ngeen bàyyi ñu nag sunu mbir lii doole ñu ko forcer. Mélenchon mi ngeen di wax moo leen njëkk a wax ne Ousmane Sonko d'accord bu bokk ñu gisin ci wàllu góor jigéen waa tubaab yi xëy suba ba ngoon jot di yàq Sonko keteme ne ndax day xeex góor jigéen yi bëggul góor jigéen yi waa Sénégal ñi ne ñoom diina jee leen tax a jóg ñoom dañuy xeex góor jigéen ne Sonko daa ànd ak góor jigéen yi waa léegi kuy duul baal leen ma ci loolu man kat damaa tiit. kenn xamul lii lan la dem if you do dem if you don't waa ji Sonko nag gis nga sa bayre biñ la sangee dafa ëpp de man sax xam naa ne yow doo laal yooyu wante xam naa ba dañ la koo defal te yëgoo ko liñ la sangee wa ëpp. Sonko daal moom àndul ak kenn àndul ak ñiy xeex góor jigéen ñi àndul ak ñi dul xeex góor jigéen comme que àndul ak ñiy xeex góor jigéen ñi àndul ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg góor jigéen rek baax na dinañ da koo ne bu mu ànd góor jigéen li jeexul dox leen fa yu ñàkkatu jom yu mag yi ngeen doon may wax ñu naan dañuy cëm yéen lii xew Sénégal yëpp yéen lijjanti woo leen ko kii lim leen waxoon da cay jug ba léegi loi fan lañ koy yóbbu assemblée la fi nekkoon ndax dafay jóge non man naa fekk day daw sama yaram.